jërëjëf mbokki MPROD TV mbokk yi sëriñ bi dafa werd ci këll bi ak ndox mi ba mu wan ko ñi nar a dee ci at mi mu ne ma kayit bi ma téye listub ñi war a dee ci at mi la waaye dafa am lu mu wax mu xaw ma tiital parce que nee na ma am na ñoo xamante ni seen i tur moo ci ëpp dinaa ko laaj ñooñu ñan la mbokk yi jëmm ji mooy Sëñ Maxtaar soxna borom biddiw yi dinaa ko laaj ci làmb yan mbër ñoo nar a daanu ren ak yan mbër ñoo nar a am ndam ren mu ne ma su ma yëkkatee leget gi ba tiim ndox mi damay gis ci seet loo xamante ni c'est rarement nga dox ba fekk ko ci ab sëriñ Sëñ Maxtaar am na lu xew te am na loo bëgg a dénoncer sénégalais yi kon na la ñëpp xëralul te may la nopp nga am loo leeral mbokk yi tey borom biddiw yi génn na. dégg daaj maa ngi lay nuyu di sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadri wa miqdaaril azim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu dégg waa réew mi yëpp góor jigéen mag ak ndaw di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi allahu akbar dégg daaj waaw mbaa xam nga ne kayit gii ma tee nii tey di wax ak yow kayit gii waaw dégg daaj kilifa yu bëree bëri yu war a génn ren génn fan àddina ci at mii ñoo ci nekk seeni tur a nekk ancien ministre yu bëri yu war a génn àddina jeex a gudde ay ancien lutteur ñu ngi ci la ilaha illallah ay commerçant ñu ngi ci ñu siiw ma ñëw tegal foofu sa baaraam dañ ko yegg rek dégg daaj waaw dafa am ci xam-xam loo xam ne faaw ma leeralal ko nit ñi nuyu ñooñu noonu ci nga xam ne ñoom laa war a leeralal doomi aadama yi ñu door a dugg ci dëgg-dëgg wax ci dégg daaj awaalim yi ñeent lañ aalam yi mooy bërëb yi nga xam ne mooy espace bi nga xam ne yàlla sàkk na ko ay mbindaafoon di fa dund ñeent lañ dégg aalam yooyu noonu benn bi mooy aalamul jinni aalam bi nga xam ne jinne yi ñoom ñoo fa nekk ñaareelu aalam bi moom mooy aalamul insi mooy aalam bi nga xamante ne ni doomu aadama yi fi lañ nekk masalan comme ñun mooy suuf si mu am aalam boo xam ne aalamul rawxaan yi lañ koy wax fa nga xam ne rawxaan yi fa lañ nekk ak am aalam boo xamante ne ni aalamul malaayika lañ koy wax mooy fi malaaka yi nekk ñeenti awaalim yooyu ma la limal yëpp nag moo taxawee ñeenti yi nga xam ne da nga koy dégg ci suma waxtaan su may wax ci wàllu ilmu nujuum ñu di ko wax tabiaat yooyu noonu taxawee ñeenti yi ma la wax ci mindaafooni ci awaalim yooyu ci ñeenti yooyu ci mindaafooni alhaaji kenn ku ci ne ci ñoom dafa am leer goo jël ndax ñeenti leer yi la yàlla def ci àddina bindee ko ñeenti ñi ma la wax leer suuf leeru ndox leeru safara ak leeru ngelaw ñeenti leer yii benn bi moo nekk ci doomu aadama benn bi moom moo nekk ci jinne benn bi moom moo nekk ci rawxaan benn bi moom moo nekk ci malaaka ñeenti yooyu nag moom moo wàcc ci doomu aadama yi tabiyaan yi nga xam ne moom mooy ngelaw ak ndox ak safara yaa ngi dégg ak suuf kenn ku nekk ci nit ñi rek am na benn boo jël ci tabiaat yooyu léegi nag moo tax nit ñi am na ci ñoo xamante ne ni seen rawxaaniya malaayika la am na nit ñoo xam da nga leen di gis ñu dem rek waaye seen leer ak malaayika la am na nit ñoo xam ne da nga leen di gis ñuy dox fekk seen rawxaaniya malaayika la maanaam seen leer am na ñoo xamante ne nii da nga leen di gis ñuy dox fekk na ñu ngi amee rawxaanu jinne maanaam seen leer jinne la nekk am na ñoo xam ne nag ay ni simple lañ lii moom mooy ñeenti matières yi awaalim yi nga xam ne nii ñeenti ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy mindaafoon yi yàlla bind ñoom ñoo fa nekk di dund malaaka yi nag ñoom ñoo ëpp ci nit ñi yàlla bind jinne yi ñoom ñoo ci tegee rawxaani yi ñoo ci tegee après doomu aadama yi doomi ñëw door a ñëw kon bu ko defee nag nit ñi am na ci ñoo xamante ne nii ci ñi ma la wax ci ñeenti rawxaan ñeenti yaa ngi dégg tabia yi moom lañu amee ñii dañoo amee tabia boo xamante ne nii ngelaw la ñii safara ñii suuf ñii yaa ngi dégg ndox ñii amee ñoo xam rawxaan yoo xamante ne nii rawxaani jinne la ñi am ñoo xam ne leer ak malaaka moo ne ci ñoom soo leen gisee da nga ko xam que awliya yi da nga gis ne ñoom wëlu yàlla comme ni ko borom xam-xam yi waxee ne du fen du wax lu du dëgg
moo tax ñooñu da ngay gis ne ñoom dañuy yor leeru yi malaaka yi ndax waxtu bu nekk rek ñu ngi jaamu yàlla ci guddi ak bëccëg di ko dundal ngir yàlla rek tax ñooñu soo xoolee ñoom seen tabiya ak seen rawxaan yi dafay nekk loo xamante ni dafay jëm ci malaaka yi ñi nga xamante ni tamit wàllu jinne la am nañ ñoom it ni seen mbir yaa ngi dégg di demee ci côté yooyu nga xam ne nii moom mooy awaalimul jinni yi yaa ngi dégg alamul jinni yi ci jinne yi fi ñu nekk am na tamit ci ñi nga xam ne ñooy rawxaan yi tamit nit ñoo xamante ne nii yaa ngi dégg leer googu lañ amee am tamit nit ñoo xam ne ay nit simple rek lañ yàlla def na ci ñoom nag wërsëg wante nag ay nit rek lañ su ko defee nag ñeent yi ma la wax nii moom mooy ñeent yi nga xamante ne nii moom lay ubbee waaye beneen bi ci tegee tey dafa am loo xam ne da nga ko fekk ma koy def te mu jafe lool nag sa seet gii waaw muy seet gii nga fekk tey yaag directeur ngeen fekk ma di ko def légat gi ak ndox mi dégg daaj su ma jëlee suma kurus gi su ma wir daa man 70 limu tur yàlla bi may def su ma ko bàyyee ci ndox mii danaa la ci génnal ay révélation yoo xam ne ci Sénégal bu la neexee nga jàpp dat bii tey dégg daaj 70 la ci tur yi may liggéey bu la neexee dafaa leen commentaire ma wàccee ko su ma ko wàccee benn yoon téel bu baax li ma lay wax sénégalais yi ñu ngi may dégg lépp lu ma la fi wax tee ko lu ma la fi wax rek dégg daaj tee ko ma liggéey ko te ñëw bismillahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim mbokk yi xeetu seet bi muy seet nii nag seet la bu garaaw boo xamante ni du bëgg sax di ko def lu bëri mais actuellement fi réew mi toll moo tax Sëñ Maxtaar di ko def pourtant seet bi yow miy jaay wala nga nekk bitim réew wala sax ngay dugg ci dara nekk ci jafe-jafe seet bii rek moo la mën a wax sa sarax bi nga xamante ni boo ko defee sa aajo faju moo tax ñu bëree bëri dañoo préféré buñ ko wooyee dañaan ko Sëñ Maxtaar jëral leget gi def ci ndox jël kurus gi seetal ma ci xeetu seet bii tey nag alhamdulilahi rabbil alamin bi mu nangoo génn wax ci Sëñ Maxtaar loo gis waaw ñaari sëy yoo xam ne biñ leen takkee yàggut waaw ñaari sëy yoo xam ne biñ leen takkee yàggut bu njëkk bi waaw biñ ko takkeeg léegi su ma tee ci weer ci lay toll wala ma tagut ko mu siiw lool takk ba xamoon coow bëri biir yu lool ak réception ba dégg daay sëy boobu noonu am na luy ñuul ci biir sëy bi dégg lu baax li ma lay wax luy ñuul noonu su feeñee ci biir sëy bi dina tas la ilaha illallah man maay ki la ko wax Sëñ Maxtaar lay wax ni réeroo la buy am ci diggante ku góor ki ak ku jigéen ki ci ay kaddu yoo xamante ne nii ku góor ki dana ko wax ba mu demee ba ci biir mu gis na du dëgg su amee sëy bi dina tas dégg daaj ñaar sëy bii ma lay wax nag biñ ko takkee yàggut ñu ngi ko takkee ci kër biñ koy takk ci barab biñ ko doon takkee ci jotaay bi may gis ñi toog nii am na ci koo xamante ne nii mu ngi toogoon te moog xale bu jigéen bi ñu doon takk ñoo doon génn Sëñ Maxtaar xam nga li ngay wax ni tamit lu doy waar looy wax ni seet gii ma teg nii laa wax di seet dama ne la lu ma la ci wax lu ne téye ko nga takk ko téere yow seet jële woon lii billahi lazi laa ilaha illa hu nga ne am na ko toogoon ca jotaay ba faru xale bu jigéen bi la koy takk ñu ngi ko takkee ci kër maanaam ci saal lañ ko takkee biñ koy takk ndaw si ki ko doon takk maanaam ci ñi doon filmer takk gi sax laa lay wax kenn ci ñi téewoon téléphone bi faru ndaw si la woon dégg daaj loolu feeñ na fi beneen bi ci nga xam ne tamit génn na fi dégg daaj ci biir seet ba tey seetay wax de waxoon naa la fi mbiri accident yi des dégg daaj bëri na fan yi de ki nga xam ne nii laa la wax moom moo yor mbirum transport kum ci mënti doon ci ministre yi li ma koy digal lenn la moom ci boppam nag laa wax moom ministre bi poste bii ñu ko jox poste bi jigut ko poste bii ñu ko jox su fekkente ne laa wax de mën naa nekk ndax moom raw xaanam dafa tàng lool su fekkee ne mën naa nekk suñ ko mënee changer poste bii nañ ko changer wala moom ci boppam mu def ay sacrifice yoo xamante ne nii dana def ay toccal yoo xamante ne nii lii nga xam ne mu ngi am ci tali bi dana dëñ te wallaahi dégg daaj waxoon naa la ko maa la koy waxaat lii ma gis tey jii nii tey ci seet bii may wax ak yow tey ci ay accident ci semaine bii di ñëw bëri na lool feeñ na fi ba tey ci biir seet bi may seet yombul nag bëriwul lu ma koy def yàgg nañoo waxtaan tey mu ngi door a am loo gis ci àddina nag bés lay xaar waaye dafa am lu ma bëgg woon Sénégalais yi dégg daaj Sénégal réew mi ñu nekk amul benn nit boo xamante ne nii mu ngi def lii may def muy seet ci Sénégal ba mu daj amul ku ma ko ci dàq lii may def nii muy seet billahi lazi laa ilaha illa huwa amul kenn ku ma dàq seet ci àddina Sénégal ba Sénégal daj man maa fi dàq seet man maa la koy wax tey firnde bi tey fii la dégg dama la waxoon ci politicien ci régime bii génn bëriwul lu may wax ci ñoom ndax dafa am ñu leen dee jege ñoo xam ne nii buñ gisee koy wax ci sëriñ ci internet liñ koy njëkk a wax moom mooy waxu dëgg dafa bëgg ku ko seeti wala dafa bëgg nga oo ko
man yàlla dafa dogal dégg daaj. maay sant yàlla bu baax. lu bëri safut ma. dëgg la. rawatina nag di jéem a ut nit. wala di ko corrompre déedéet man du ma sëriñ boobu noonu maa ngi sant yàlla bu baax a baax. su ma jugee fii ci àll bi laa jëm. ci suma liggéey. waaye dégg li ma la mën a xamal moom mooy. dégg daaj. waaw. ay bés bii ñu jëm moom mooy semaine bii ñu jëm. waaw. dégg daaj xoolal ci biir seet gi xaw ma gis nga wala gisoo yàlla nag mooy def. waaye man ñi ma gis ñu taxaw fii ci biir seet gi it nga xam ne war na jorom kaso. bëri na lool ci régime bi fi jógee ko. régime bi fi jógee ko. dégg daaj li ma gis fii ci ay nit ñu siiw ñoo xamante ne nii seen tur xam nañ leen te am na ci koo xamante ne tey dégg daaj buñ ko jàppee. waaw. loxo dana dem gémmiñ. allahu akbar. kilifa gu mag la suñ ko téyee te dañ ko jàpp buñ ko jàppee loxo dana dem gémmiñ. dégg daaj am na ci ñoo xamante ne nii ci biir. waaw. jàpp bi ñuy jàpp politiciens yii. ay homme d'affaires lañ ñoom it danañ delluwaat ci kaso bi. si ma li garaw na de. dafa feeñ ci seet bi waxuma ko leket gi moo ko wax lii dara du ko dindi dégg daaj ñu ngi nii taxaw ba tey. waaw. leket gi mooy wax de. dégg. musique Sénégal bi ci biir yaa ngi dégg artistes yi. waaw. am na ci koo xam ne. dana am problème ak jigéen. ak jigéen waaw. ki ma lay wax nii nag. fan yii wéy na fi wéy boo xamante ne nii siiw na lool. wante am na jigéen ju koy pexeel joo xamante ne nii si góor la jógee koo pexe mi nag waaye na moytu ndoku. ba tey dégg daaj. tiis gu mag dina am. waaw ci scène musicale bi. scène musicale bi looy wax ni yow. waaw tiis gu mag a mag a mag a mag taxaw na ci biir scène musicale bi. dégg daaj yaa ngi fàttalikoo ko bi ma lay wax ne la. waaw. dégg nga ne maanaam ma ne la. at mii di ñëw. mooy at mi nga xamante ne nii ci laa man fas yéene toog man génnee li nga xamante ni yàlla may na ko dégg daaj xam nga ne man jànguma. looy wax ni man jànguma lii may def. waaw. lii may def. yàlla suñ borom moom moo ko jël def ko ci man. allamal insaana maa lam ya'lam. xamal naa doomu aadama loo xamante ne nii xeres na doomu aadama bi xamal ko boppam. yàlla moomu nag moom moo jël lii nga xam ne moo nekk ci man dégg daal dama la bëgg a xamal ne du ma wax loo xamante ne nii suba nit da koy teggi loolu yàlla bindagut ko man ci àddina. ba tax na li ma lay wax nii téye ko bu baax a baax a baax a baax dégg. ci biir. scène musicale bi. dañ fi dégg tiis gu mag. beneen bi ci tegee tamit dégg daaj. ñaari jigéen yii nga xamante ne nii gis naa leen fi ñu nekk ay kilifa nii. danañ jotee. te ñoom ñaar bu ñuy jotee ci téléphone la ñuy jotee wee nag wante nag problème bi dana siiw lool Sénégal yëpp danañ ko jot. te nag nit koo xam ne nii mu ngi nekk ci pegg kenn ki ma lay wax ni nag ku siiw la. animatrice la ci télé bu mag la nekk. wante jigéen ju ndaw moom moo leen di boole. te bu leen boolee ñoom ñaar seen problème maanaam dana nekk lu mel ni genre audio bu fiite ci biir internet ba ñëpp jot ci. sama xel ñaaw na de. ma lay wax ni bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax gis naa leen fii nii yaa ngi dégg si biir seet bi dégg daaj ba tey. mbaa xam nga ne gis naa fii jour boo xamante ne nii. début saison moom dafay jaxasoo lool dafay métti. waaw dafay am ñaari blessure yoo xamante ni dafay teglante. blessure bu njëkk bi dafay jàpp ne loolu lu ko teree football waaye bu amaatee beneen blessure rek yaa ngi dégg mën na tax saison bii di ñëw yëpp du football. cet nag la loo xamante ni daf ko topp ba tey bi si tegee dégg laaj dégg. waaw. danaa la yokkal beneen révélation ci biir seet bi may seet ni dégg daaj. dégg. waaw. damaa gis nit koo xam ne. su ma waxee nit ñi dañ naan su ma ko waxee bu dara amee dañ naan dama ne woon nit rek. waaw. waaye kii may wax dégg daaj. borom tur la wu siiw dafa am nag benn jaam yàlla boo xam ne. waaw. daf ma mos a wax ne ma sëñ Muxtaar boo mënee daal di junju. te bañ di duut baaraam. waaye kii may wax dégg daaj. Sénégalais yi xam nañ ko. miin nañ ko tamit di ko gis jëmmam. tawatang ci biir yaramam. waaw. tawatang ci biir yaramam. te bis bu koy tawat bi di daane ci télévision lay toog. waaw. tawat bi daane ko te suñ ko gaawal rawale rek mën naa nekk musiba bu mag ci moom. ku siiw la nag. bëri na tamit lu muy toog di wax jàngoro nag mu ngi ci yaramam jàngoro yi nag da koy sooxaalee. ñu bëri xamuñ ko. dégg daaj. waaw. waa jii ma gis. bu jugut ci boppam. te siiw na lool. homme d'affaires la. di exporter. waaw. di import export. di ko def import export. waaw. fii lay tëjee de dégg daaj. lii lépp cet mën naa ne moo ko ëpp. maanaam na pare xam ne moom dana uy ji yoon. ci problème boo xamante ni nii góor moo ko ciy tudd. ak jigéen. te su fekkee jugut ci boppam nag borom cangaay la nag maanaam kuy sang yaramam la. wante su fekkee ne jugut ci boppam jamono jii nii
dana uy ji yoon te bu demee uy ji yoon dana daanu. si Matar ki bëgg gàllaaj gu wér gàllaaj gu baax gàllaaj gu riche ban xeetu gàllaaj moo gën ci moom. dégg daaj Sénégal fii moom. waxtu bii ñu nekk. ku fi bëgg a dund ku nekk ak noo fi bëgg a dundee. nga am wala nga ñàkk. faaw da ngay pare. da ngay pare mystiquement. ndax suñu aada la ak suñ cosaan joo xam ne yàlla moom moo ñu ko jox. réew mu ne am nañ jagle Sénégal seen jagle mooy ñaan. dégg daaj alal nit dana ko am mu bëri lool. soo amul ñaan wala nga am gàllaaj gu wóor goo toogaalee. alal ji tasaaroo ci lay mujj. ci yàqu lay mujj. moo tax nit da ngay pare. nit da ngay pare soo déggee ci jamono bu ñu doon waxtaan ma ne la nit war nga toll foo xamante ne ni tey jinne bu taxawee nga xam ne jinne la. bu dëmm taxawee nga xam ne dëmm la bu nooxoor taxawee nga xam ne nooxoor kuy naaw bu taxawee nga xam ne kii dafay naaw. te loolu yëpp gàllaaj moom moo la ko mën a may. dégg daaj gàllaaj dana la may. ba képp koo xam ne dafay jug di la pexel. fi nga tëdd ngay tëdd. di gis ne moom mu ngi lay pexel. te yàlla bu la mayee. nga mën a gis nit ku lay pexel. la muy def sotteegut nga di ko gis rek xamal ne lépp lu mu la doon pexel rek loola yàqu na. lii moom mooy li nga xamante ne nii maa ngi koy bàyyiloo xel sénégalais képp ku nekk ci réew mi nag laa wax. li ma lay digal mooy nga nekk ndaw wala mag. mooy na nga pare sa bopp mystiquement. dégg daaj doo seetloo. bërki démb rek yaa ngi koy dégg ci benn DG boo xam dañ ko wàccee dañ ko limogé. est-ce que dégg nga liñ ko limogé. maanaam liñ ko limogé sax dëgg la gaa du yoon ñoom li nga xam ne ñu ngi koy ootee. tax ñu fal leen muy def lu mel noonu. maanaam li nga xam ne ñoom dañ ko doon xeex ba tax ñoom ñu fal leen fi ngir loolu moom muy def lu mel noonu muy corruption. waaye dafa am leneen lu nekk ci biir wax ji. li tax ñu limogé ko. loolu moo jar a bàyyi xel. gis nga nit danañ la fal nga nekk ci place. ka nga fa uutu. def la loo xamante ne nii maanaam place boobu doo fa toog te gis nga place bii nga xam ne jugee na fi nii. même ku fiy toogaat. ki ñu war a fal mu nekkaat njiitu ONAS. nga baal ma. su parewut ci boppam. du fa yàgg. poste ba daa bëri xeexante. dafa am ku fa bàyyi dara loo xamante ne nii képp ku fa nekk te pare woo rek alxaaji man maa la ko wax doo yàgg ci bërëb boobu nga xamante ni moom mooy ONAS. lii maa ngi la koy bàyyiloo xel. ñaareel bi mooy. wala ñetteel wala li may jeexalee alxaaji. dafa am ay jigéen ñu ma wax ne ma. nel dégg daaj mu laaj la ci mbir rab. rab sonal na nit ñi nag. ndax sonal nañu. wala yu mel yu mu leen di def loo yoo xam ne ci ay melokaan. dafa ñaaw. xam nga dégg tey nga bokk ak sa yaay benn kër. nga nekk jigéen. yàlla mayagul la borom kër. nga xëy yeewu ak sa yaay ci benn kër. di ko romb. doo ko nuyu. doo wax ak moom. seet sax ay noonam. xëcc leen di wax ak ñoom. dégg daaj loolu ku koy def ku nekk war nañoo laaj kooku ndax wér na. ndax koo xam ne moom moo la ëmb juróom-ñeenti weer. ak matu ni méttee. yàlla jaarale ko ci yow mu jur la wàcc ci kaw suuf. nga xam ne yàlla gannaaw bi mu tuddee li muy tudd ci boppam. ci li nga xam ne loolu la digal ci nit ñi ñu jaamu ko. lim ci teg moom mooy ñaari waajur. waxut yonent yi waxut awliyaa yi waxut dara. daf ne wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. kon rafetal jëm ci say waajur bu ñu ko waxee. wax dëgg neex yàlla kenn ku nekk war naa rafetal jëm ci say waajur. waaye nag lan mooy téye jigéen ñi wala ñenn ñi ba ñu def yenn yi ak seen waajur. nga jël paaka wala nga jël jaasi wala et dóor sa waajur. mu dee. wala nga jug toroxal sa waajur. ngir lan ngir gàcceem dégg daal loolu ku koy def rek àndoog sa sago. beneen bi ci tegee da nga gis koo xamante ni dana dugg ci néegu sëy bëgg jëkkër lool dugg ci. dégg daal jigéen joo gis mu tëdd. jëkkëram tëdd mu won gannaaw jëkkëram rek dafa amee rab. jigéen joo gis mu tëdd ak borom këram war a jàkkaarloog moom nii ci kawlal mu olbati ko wan jëkkëram gannaaw foo gis jigéen ju mel noonu rab moom moo ko koy def loo. dégg daal foo gis nit koo xam ne fu mu toog xalaat bu bon rek lay xalaat. ba li muy xalaat ñi mu wut a taxaw ci àddina di ko wax rek xamal ne dafa amee rab. dégg daal foo gis koo xamante ne nii fu mu xëyee dem liggéeyi buñ ko tegalee ay dossiers mën na cee sëgg ba xëy ba ngoon du xool benn wala du signé benn rek xamal ne rab moom moo ko téye. dafay defit lii ma lay wax mooy nga am envie ànd ak sa soxna dem ba tiim ko dootoo man dara rabu ko jigéen ki da koy def. wala nga nekk ak sa jabar ci biir kër mu am envie ànd ak yow ku góor ki nga dem ba tiim ko dootoo mën dara loolu rabit ku góor ki da koy def. que ça soit muy faru rab wala coro rab ñaar yëpp da koy def lu ci mënti am lu nekk rek képp koo xamante ne dégg daaj lii yaa ngi koy yëg yow ci sa bopp. am na sax ñoo xamante ne dégg dañuy dem ba dañuy tuur ndox. nekk ponkalam góor. tëdd ci lal xëy boo xëyee fi nga tëddoon tooy xepp. xam naa day seet mag day sawlal. waaw wala
xam naa benn DG bu mag day sawlal. yow miy dégg. nga ne xam nga. ab DG buy sawlal. yow dégg daaj xam nga DG boo xam ne dafay tur ndox gis nga ko. am na tamit noonu si jigéen ñi. yaa xam lu ne de yow day yàlla bu ma xamal dara ci àddina noonu la amee tamit si jigéen ñi ñoo xam ne tey buñ tëddee dañuy dem ba sa am doom buñ tëddee rek fi ñu tëdd dafay tooy xeeb loolu yëpp rab moo koy def rabi soxor yu bon yooyu nag dañ koy dindi li koy dindi alquran la yàlla may na ko mag ñi secret yaa ngi fi dañ la koy defal nga jëfandikoo ko mu tàggalikoo ak yow te su tàggalikoo ak yow rek yi ma la wax nii yëpp dafay dañ ci yow. nga dégg ne joxe nga fukki tonnes ciment ak 500 kilos fer ci barab ba ñuy gàmmoo ca Medina Baye loolu nag Sénégal gépp di ko rafet. si liggéey bi ku xam 10 tonnes nag xam ne fu mu dugg si liggéey dana feeñ trop moo tax bëri na lool macha allah ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm ay waajuram di kontaan si jëf ji di ñaan yàlla si barke Baye yal na yàlla nangu jëf ji te yàlla fay ko sàmm ko wëttu ko wutu ay njabootam dafa leen barke lu Baye wax ne ku ma liggéeyal ma fay la ñoom fay gi yal nañ ko am mu feeñ lool si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan neen trop. alhamdulilah dégg man malgré li ñuy def dégg man ma wax la suma secret ci àddina gannaaw su may ñaari waajur dégg man Mawlana Cheikh Ibrahima rek laa am dégg daaj man Baye Niass mooy suma lépp dégg waxtu bu ma duggee ci xabru Mawlana Cheikh Ibrahima li ma koy ñaan mooy maa ngi lay ñaan yal na yàlla may ma lu ma la xitmaalee man du may def sax di gis ne damaa def wala di ko wax waaye damaa déggoon rek ñu def appel oote ma foraate li ma am man ak sumay nit ñu jël yóbbu jox ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim dégg daaj man su ma kóllëre ak Baye lii may def lu ci bëri dégg daaj ñaan gi yàlla nga koy nangoo ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ndax lu ma gis ci moom rek lu bokk ci moom rek teral naa wala jéem naa lu ma mën ngir nga bëgg ngir Mawlana Cheikh Ibrahim xooluma nag noo mel ak noo toll dégg daaj Baye radiyallahu anhu dafa wax benn wax jagleel ñu ko ñun jeunesse bi Baye dafa wax ne alawtu bihaara saaxiraati wa inna ni xalawtul qura wal mutna balha jibala aro muridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala jiilil jadidi boobu nag nga xam ne mooy jeunesse bi d'une manière générale Baye ne dinaa si joxe ay exemple kon ñun suñ nekkee ay ndaw war nañ di góorgóorlu di def loo xamante ne nii moom waa ji waxoon loolu yaa ngi dégg dana kontaan fa mu tëdd dégg daaj ñetti wax ñii ñoo ko mos a wax ci àddina amul ñeenteel bi si njëkk moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne kuntu nabiyan man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg naa su mag nekk yonent kuntu nabiyan aalimun bi nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tini mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg naa sama nekk yonentu fekk aadama yaa ngi dégg mu ngi nekk ban bu tooy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmed Tidiane moom moo waxaat wax bi ni mel lan la Cheikh Ahmed Tidiane wax kuntu waliyan aarifun bi wilayati wa aadamu baynal maa'i wa tini Cheikh Ahmed Tidiane mu ne yëg naa man Cheikhu Tidiane sama nekk waliyu te fekk na boobu aadama mu ngi nekk yaa ngi dégg ban bu tooy kan moo leen ñetteel suma soppe bi moom moo leen ñetteel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lan la wax qat ma fatihi la wax inda mahdi wa qat anat jamiu rijalul ghaybi taxta qadaa'i fama qata'uni fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkatan ila lisami sazahi bayna wa limla wa aynu yawma haynu muhammadin sarasiruhu fi haykali wa rawayi Baye moo wax loolu te loolu ba mu ko waxee kenn ci góori jamono dindiwul li mu wax te gannaaw loolu sax walaw sawaroone fii haqiqatin lam yaraaw si waa sax sun maxbabun bihi atamataaw Baye nee na bu dee photo sax ngay def ci man ma taxaw nga photo ma soo ma photo jàppal ne jëmm ji feeñ ci photo bi moom mooy jëme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun kooku lañ bëgg suñu sañoon dañuy bëgg Baye comme ni Baye bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Baye wax na radiyallahu anhu ne fa hubbu rasulillahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati muqallisu Baye ne na bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xamante ne nii si laa nekkee safir maanaam ci mboolem koo xam ne kainaat ga lépp luy ab bakkan di dund rek Baye nee na man maay sa safir
ci bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yaa ngi dégg fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minu qad situ jaylema bàyyi nee na su ma waxtu yaa ngi dégg ak su may zikar ak su ma jotaay yëpp def naa ko bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun suñ sañoon suñu mbëggeel googu ci bàyyi dafay nekk mbëggeelu bàyyi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ defal Mawlana Cheikh Ibrahima rek xeeb nañ ko te bëgguñu koo gis sax ne def nañ ndax jëfal bàyyi amul pertement ndax wax ne na inna lazina qadamoo nii naalul muraaduhu saadatun wa maalu ñi nga xam ne dañ may xitmal danañ jot seen càkku ceef ak seen namu yal nañu si yàlla boole ñu ngi sant yàlla bu baax di julli sant yàlla bu baax di julli ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla ñu ngi jëm ci ay jotaay diine yu bari màggal gàmmu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ñu fekkee ko jàmm di ziyaara mboolem kilifa diine gu nekk fii ci réew mi ci turux yi ci réew mi yëpp di ziyaara xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim di ziyaara yaa ngi dégg xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Mouhamadul Basir ibnu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ñu ñaan yàlla te leen di ziyaara ñoom ñëpp mboolem njabootu Serigne Touba gi ñaan yàlla màggal gi jëm yàlla nañ ci dem ci jàmm ak salaam yàlla def ñu dem si jàmm ñëpp si jàmm yàlla def ko muy màggal guñ nangu ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aca mbokk yi dégg ngeen waxtaanu am solo yi nga xamante ni seqoon nañ ko ak ki nga xamante ni mooy sëñ Makhtar Sokhna muy borom xam-xam di jàmbaar di ñaankatu yàlla dégg ngeen li mu leeral waaye dégg ngeen révélation yi nga xamante ni def na ko jëmee ko ci li war a xew ci dëkk bi gis ngeen tamit li ko seetu ndox mi muy seetu leget gi wan bu ci jëlee ba def ko ci kurus gi yaakaar naa li muy gis nekk na mbir moo xamante ni borom baatin dëgg rek moo ko mën a gis aca mbokk yi ni ma daa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah